le 6 juillet xam nga moom war confirmé leen waruma fa la ko teg xam naa loolu ndax fi mu demoon ñu ko doon wax li ñu ko doon wax yëpp wallaahi al azim yegg si na ci man teguma làmb ci sëriñ làmb ci entraînement laa ko teg na dem fu ko neex ak fi mu yaakaar ma wan ko ni làmb liggéey la li ma capable ci digg géew non moom xalaatu ko def wax naa ko man maa ko dàq def njombe moom mën na bëre mais dama ko dàq def njombe ci digg géew góor ban dégât la mës a def ci digg géew daa mës a dóor mu daanu daa mës a agressé mbër wala arbitre daa mës a ne bëre mu daw jaxase mbër dóor ko dal ci kawam wallaay maa ko ëpp doole moom ëpp yaram de mais maa ko ëpp doole nee naa la làmb yi ma doon bëre di sax toog di xalaat adversaire bi bii bokkul du ma toog sax di tëdd bay xalaat góor amul dara lu dul forcé ci bëre moom koo gis mu daan ko da ko forcé ba daan ko bëre ci ndox du bëre man maay mbër boo xam ne lu ma neex laay bëree góor la fi bëre nañ waxante dëgg rek te yàlla tax le 6 laa koy wane bëre ba tàqali ko mu xam ne ki mu jël ak ñi mu doon bëreel bokkul ay ca arbitre baa ngi noonu di wax ak ñaari mbëri combat bi dox ci diggante Gouye Gui Junior ak ki nga xamante ne ak Petit Niang ñoom ñaar yaakaar naa ne ku ci nekk ci kalaaf bi ci ñaari ndab nga mujjee jóge 2 combats 2 victoires bi mooy seen 3e combat. mooy lewanto di jat. waaw ndeysaan day lewanto di jat. dëgg la ndeysaan Petit Niang fi mu toll nii moom moo la wan ginnaaw Bébé Gouye Gui jat na ba pare Petit Niang 2 combats 2 victoires Bébé Gouye Gui 2 combats 2 victoires ñoom ñaar ñi ku daan yaakaar naa ne poule bee di nga fa mën a am Eumeu Junior waaw ndax Eumeu Junior am na 3 combats 3 victoires waaw ñoom ñaar ñi nag ku ci nekk 2 combats 2 victoires faw am kenn ku ci am défaite complication bu am ci diggante ñaq jariñu ak Tmax ñoom ñaar ku ci nekk toog ci ñaari défaite te faw kenn am 3e défaite 3e défaite boobu Tmax moo ko mujjee jël te ñoom ñaar ñi ku ci nekk toog na ci ñaari ndab te faw kenn am défaite bi kan moo koy jël entre ndeysaan Eumeu Junior ak ki nga xamante ne mooy Pël ndeysaan ñu ngi lewaatoo ba tey ñu ngay lewaatoo ñoom ñaar ba tey dara xewagul ñoom ñaar a ngay lewtoo ba tey ñoom ñaar ñu ngi ci ba tey ña ngay lewaatoo dara xamatul dara xewatul ña ngay lewaatoo dara xewatul arbitre bi ngi waxat ak Bébé Gouye Gui am na lu muy wax Bébé Gouye Gui moom arbitre am na lu mu leen di wax lan moo nar a xew lan moo nar a xew cokkaas nañ dara xewagul arbitre bi attan na leen kaay leen ci digg géew bi arbitre bi nga wax ak ñoom ñaar ku ci nekk stratégie lay bëri arbitre bi sifflé waat na ña ngay cokkaas ndeysaan Petit Niang fi mu toll nii na fi mu toog baax na Petit Niang fi mu toog baax na waaye Bébé Gouye Gui koy déglu rek ñoom ñaar kenn warul juum ci combat bi lan moo nar a xew ci ñoom ñaari xale yi kan moo ci njëkk a attaqué ci ñoom ñaar kan moo fas yéene xeex ak sa morom cokkaas na moom Petit Niang Petit Niang cokkaas na Bébé Gouye Gui mu ngi koy déglu cokkaasaat na moom Bébé Gouye Gui cokkaasaat na moom Petit Niang
Petit Niang Bébé Gouy Gui Petit Niang Bébé Gouy Gui xeex ma ngi koy dóor ma ngi koy dóor ma ngi koy dóor Bébé Gouy Gui daw na reculé na Bébé Gouy Gui xam na ni muy bëree ci biir bërëb yëpp mu ngi boot ci mu kaayam Petit Niang dóor na ma ngay dóor na dóoraat na Bébé Gouy Gui Petit Niang Bébé Gouy Gui Petit Niang day xeex Bébé Gouy Gui daa bañ xeex daa bëgg a jàppante ak Petit Niang Bébé Gouy Gui ngi dóor ci suuf ndànk Bébé Gouy Gui Petit Niang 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 Petit Niang dóor na Bébé Gouy Gui wicc na ko da ko fàq Petit Niang bañ ma nga ca ba tey Bébé Gouy Gui Petit Niang dóor na fayu Petit Niang ngi dóor ci faari lan moo nar a xew Petit Niang Bébé Gouy Gui fàqataan na ko bañ na ma ngay dóor moom Bébé Gouy Gui jël na ko Petit Niang bañ na Bébé Gouy Gui daa bëgg a bëre bëre kat la waaye Petit Niang daa naan la ñoom ñaar kenn bugg cee saraxe combat fàqat na ko Petit Niang bañ na Petit Niang tëru na ko ak benn loxo càmmoñ bi la kare Bébé Gouy Gui bañ mu yegsi fan la ñuy mujj ñoom ñaar Bébé Gouy Gui Petit Niang Bébé Gouy Gui Petit Niang ñoom ñaar ñu ngi ci combat bi Bébé Gouy Gui Petit Niang ma ngay ñëw fàqat na ko bal na ko mu bañ mu ngi koy xëcc Bébé Gouy Gui Petit Niang Bébé Gouy Gui Petit Niang ma ngay dóor ci suuf Petit Niang ngay fay jege nañ saaku yi ñoom ñaar jege nañu saaku yi jege si nañu ma ngay dóor ndeysaan ndeysaan ña nga noonu ñoom ñaar jàppante nañu ba tey Petit Niang ak Bébé Gouy Gui ñoom ñaar combat bi yàgg na combat calcul la ñoom ñaar combat bu nar a metti combat joxante la ñoom ñaar combat bu nar a diis arbitre bi àtt na kaay leen ci géew kaay leen ci géew arbitre bi sifflé waat na ñoom ñaar ñu ngi ci combat bi cokaas na dóor na ñu nga ca tey lam jàppante nañ Bébé Gouy Gui loxo ndijoor bi jàpp na Petit Niang loxo càmmoñ bi jàpp na ma ngay dóor ci suuf combat bu nar a yàgg ñoom ñaar combat bu nar a yàgg Bébé Gouy Gui Petit Niang ndengeñ na ko ndengeñ na ko ndengeñ na ko Petit Niang Bébé Gouy Gui entraîneur bi nee na ko moytul entraîneur bi Petit Niang bi def na kot Petit Niang ne ko moytul dalay ca xabal
Petit Niang yëngal bopp bi waxoon naa la ko ay entraîneur bi waxoon na ko de entraîneur bi mu ngay liir combat bi ma nga yuxu Petit Niang mais mu ngi naan ko moytu dalay caxabal loolu la entraîneur di jariñ mbër waaye entraîneur boo xam ne da ngay mel ne xalil rek loo def na baax na mu ngi koy jargandalu bëreem la jargandalu deuxième pied lay waaj jargandalu Bébé Gouy Gui daa bëgg a jàpp ma ngay orienté di wut fu mu jàpp Bébé Gouy Gui jàpp na ci catu ngemb la catu ngemb Petit Niang la jàpp Petit Niang nag mu ngi bàyyi Bébé Gouy Gui di gën a dugg te Bébé Gouy Gui combat bi metti na Bébé Gouy Gui Petit Niang combat bi metti na Bébé Gouy Gui jàpp na ñu ngi noonu ñoom ñaar Petit Niang ak Bébé Gouy Gui combat bu yàgg nag dalay métti sa xol bi lay jàpp ma ngay dóor Bébé Gouy Gui ma ngay dóor Bébé Gouy Gui jël na ko dem na ma nga ca oñaat na ko bañ na oñaat na ko mu bañ arbitre bi àtte na temps ba jeex na avertissement pour Petit Niang génn bi mu génn Bébé Gouy Gui def na lu rëy nax na ko ba bëreeg moom ci biir bëre génne ko saako yi Petit Niang am na actuellement 2 avertissement Bébé Gouy Gui benn laam léegi temps bi premier mi-temps bi jeex na deuxième mi-temps bi li ci des bariwul kon Bébé Gouy Gui fi mu toll nii actuellement day téye boppam su combat bi jeexee wala bu temps bi jeexee arbitre bi yëkkati loxo ki nga xamante ne mooy Bébé Gouy Gui su loolu mooy Petit Niang nag taxawaay défensif bi mu jëloon da koy mujjee arrêté taxawaay attaquant di lamb caaxi di jéem a dóor ndax profondeural nañ la ndax fi mu toll nii nag boo den défendre ba gars yi dugal la 1-0 dernière minute nga war a égaliser rek la war waaw kon nag Petit Niang égaliser ah dëgg la égaliser même su ma seetaanu football xam naa yenn règlement yi waaw xam naa yenn règlement yi waaw bàyyi ñu ay xale lañ dañuy doog a door waaye lu ngeen mën a xam ne mooy Emine François Gomis dugg si na ci réew mi tey Franc ñëw na ci wàcc aéroport El Blaise Diagne xeex day jeex day xeex dina jeex ña ngay reyante door na ko Petit Niang ak Bébé Gouy Gui jàppante nañu loo mën a xam Khalil mooy añ bi ma añ neex na loolu mais dama mara naan looloo tax ma mara naan ndeysaan am na ku la war ndomba kon munta ñàkk waaw añi soodo bi ma añ tey macha allah temps ba jeex na Bébé Gouy Gui am na ndam day am ndam Bébé Gouy Gui am na ndam Bébé Gouy Gui am na ndam Bébé Gouy Gui am na ndam Bébé Gouy Gui qualifié na final qualifié na final qualifié na ndeysaan su jot na ay waay xool ko xoolal ma njaago ba xoolal njaago ba laa ilaaha illallah Bébé Gouy Gui njaago la ay njaago la ñu tribune bi tàccu nañ ay waay xool ko xoolal njaago ba ma ngay dem njaago bi
Caaka bi Caaka ba daan na